kami jangan barca. Kaya mabuin to ay bo mo masok kali sunyo ko hindi rin ay bagas ay termofras kaya mabuin to tala dulu yung santo di ko siguro hindi ko tala yung santo di ko siguro kaya mabuin na lang hindi ko siguro kuwak kuwarus na kuwak santo kuwak santo kuwak kuwarus batak na jamu na yung pasa nyon na hindi rin yung 50 masko masko yung isa din ko mujo kini distribuye sunyo bir jox ci yenen de kando yo xamna ñu ngi fi amul ñu masque vraiment ñu koy féliciter dal diko wax né bonne continuation merci beaucoup Babacar ñu gis né depuis covid di commencer 2 mars ba légui yeen seen jimtu kay lan ngeen am ak lan ngeen ñak ak fan ngeen doon jëlé li ngeen doon jëfëndiko en tant que croix rouge voilà merci biñ commencer ba légui mairie bi mo ñu ki dépenser won ay quelques nu tudati madara ko do savel ak ki ni savon liquide mais à part bo mom mo d'après moi ma zin nazir lum indi ni ay thermoflask ak ki ni masque da li lañ ci kanta ba pour li legui domaine bobu tamine entrée de sortie bi mo amena ci jox len ci ay thermoflask ana lan ngeen wax ci dem test bobu voilà très bien bo ñu koy rafetlu bu baax parce que ku joggé fenen su ñëwé ci tali bi lay jaar pour dugg ci biir dëkk bi vraiment da doon ñew sax raxasu rek jall mais on sait pas ndax mu ngi yobale wala yobale wut ko mais bu ñewé essence ni ñu ngi suñu thermofra bu ñewé dañ koy ki ba paré mo do ba dugg vraiment fo mom ñu ngi ko ci remercier bu baax def na acte bu rafet sax bu nice wu la version française ok c'est pas français.